saltige mu ngi lay dégg. saltige maa ngi lay siyaar. sant yàlla bu baax. saltige da ngay tey. sant borom bi alhamdulilah. waa yaa ngi am jàmm bu baax a baax. ñu ngi yaakaar yàlla bu baax. waaw ñun lu ñu bëggoon a xam mooy ba xam Ama mooy daan wala ndax wax ji da nga ne Ama ñoom ñaar dañuy daanoo wet. Ama Baldé mooy daan Modou Lo. Ama Baldé mooy daan Modou Lo. waaw. La ilaha illallah. daan na ko. C'est le roi. lamb ji 23h lay commencé. 23h. lamb ji dina leen fa ndax mbër yi li ñu nar a indi ci gaal Ama Baldé li mu yor ci gaal pare na pour jeexal waaye daal Modou Lo da koo jar léegi nag Modou Lo lamb ji bu ci daanee Ama Baldé man Serigne Bada laa wax man Serigne La ilaha illallah. lu ma leen waxati bu leen ko gëm man maa jël engagement ferme Modou Lo Ama Baldé daan na ko ko. daan ba mu du mooy ñi nga xamante ne ñooy ay supporters am C'est le roi. la ma jaaxaanaloon xol bu Balla Gaye moo jaaxaanaloon Modou Lo nii may wax ak yow fii may wax ak yow Modou Lo daanu na ba jaaxaan lamb nag reenum ñam bi la wolof doon wax waaye lamb ji ba nii ñuy wax ak yow nii may wax ak yow ban heure moo jot Ama Baldé moo fa La ilaha illallah. man na waxuma pour ku lu neex kenn li ma gis sama Bachira laa wax daan na ko. suba nag yàllaa ko moom waaye Modou Lo moom jamono ji nee nañ ko C'est le teg roi. ci lamb ji tegee ni ndax li koy yàqal moo bëri ci biiram la moom di yam foofu nag après ñu waxaat ci leneen incha allah. xanaa leer na nañ ñoo ko déggandoo ba la 5 incha allah